condamné waxuma la totalement sax dañ ko condamné ànd ci ñi nga xamante ni dañ koy métitlu waaye dañ koy delloo rek ci la ma la waxoon. ci yonent yàlla Muusaa ma dellu siwaat Firawna fii ku fi ëmb góor danañ la rey waxuñu danañ la tëj kaso de danañ la rey waaye courage ak détenu yi nga xamante ni ci Pastef la ñu bokk du maandute nag Moustapha parce que ñi bëgg a doxi di campagne ci biir réew mi ñi bëgg a def déclaration ñu ngi ci biir réew mi di def campagne di def déclaration te seeni militant kenn dogalewu leen kenn dóoru leen kenn tëju leen kaso mais li mu bind jaadu na lu tax ñu singili ko teg ko nag ne ko du fi amee par force ci lu yàlla dogal lu tax ñu singili ko bëgg a indi affaire ethnie ci xeet wi la bokk lu tax ñu singile ko bëgg a indi affaire diine salafiste la lu tax ñu singile ko bëgg a indi affaire tuumaalu jigéen la Yuusufa la daloon Seydina Yuusuf dafa war a doy de. mais dana doy. mais njortoo dana doy nu muy doyee. xeex da ngeen koy xeex wala nu ngeen def. parce que jamono ji moom mu wax na ko bu waree dem wuji dañuy maanaam dañuy tëj ko ñu këram yi donc. doole Mamadou Moustapha sama analyse laa lay jox. waaw est-ce que seetlu nga ni bis boo gisee la plupart ci départ yi président Ousmane Sonko jógee këram. ñëw Ndakaaru Casamance ñëw Ndakaaru jàppoo ni. am na lu nguur gi di pare moom mu jot information yooyu pour ñëw régler ko day ñëw régler ko ba pare jëlaat avion am dem loolu ku mu dal ku mu yeewul. loo bëgg wax fa man comprendre ma bu baax li nga bëgg expliquer. xam nga dama ni la. sur 100 wala boog sur 20 voyage yu muy def diggante fii Ndakaaru Casamance. boo seetee yi ci ëpp bu dee 9 bu dee 10 la yi ci ëpp muy 8 wala 6 ñëw yu mu fi ñëw bu ñëwee balaa ñaari fan. ndëgg sërëx tëralal nañ ko mu réglé ko làqati ko soog a dem te fekk na ba muy jógee Casamance yëg na ko yëg na ni ñu ngi teg ndëgg sërëx et c'est pas pour rien moo tax bi muy ñibbi si jógee ca tribunal ba mu woo awakam ne ko kaa ñu dugg sama oto xamuloo ni li état war a xool xalaat ko te xalaat ko bu baax a baax mooy maa ngi ñëw li état war a xool xalaat ko mooy nan la Ousmane Sonko di def ba lu ñu wax 10 heures mu jot ko lu ñu tëral 10 heures mu làqati ko tas pexe yooyu mu tas ko. kan moo koy informé. mais loolu xalaat nañ ci ba sonn dañu amul solution kon nag nañu bàyyi jàmbur mënuñu concevoir ni yeneen parti ngi fi ñu ngi dox li ñu war a dox. APR ngi fi di def tey jii ña nga Fuladu la xaw ma suma jumul. Sédhiou nga Pakaaw ba di def lu leen neex. waa kii ne day génn def nemmiku tuur ñun ñu ko wóolu gëm ko gëm procès bi gëm 2024 ñu yëkkati 333 millions jox ko ne ko demal doxalal te jógul di wat di am na loo xamante ni Moustapha. jógul di leen. jógul di taxawaalu quoi. di tañax-tañaxi xamul fu mu jëm dañ koy woo Moustapha day dëkk njaaligee man ma dëkk gee ngi neew keneen dëkk feneen ñu toog ba mu yàgg bind protocole am ne ko ñun nañu seet si te bu dee ñëw la ko war ñun ñoo koy def waaw Moustapha fan la Moussa am mais loolu tamit yéemu la. mais loolu 333 millions mais loolu milliards lañ jëmoon loolu ku mu yéemul dara dootu la yéem loolu rek gis nga yi ma njëkk a tudd. loolu rek ci wàllu luy defar réew waroon na dal xelu képp koo xamante ni nit nga te boroom xel nga mooy ni réew mu nekk du jëmmi Ousmane Sonko moo koy defar. askan way juddoo ci réew ma màgge fa ñooy ànd ak xalaat ak xel yu ñu teg ànd ko yëkkatee ndoo ko. mais Imam tey ji Ousmane Sonko yaa ngi wax Ousmane Sonko mais ñi ko wër. ñëpp xam nañ ni état. wala ab réew du benn nit moo koy defar. te nit yéen Ousmane Sonko ngeen xam. waaw ndax dana yomb ci moom ak fi ñu kawee placé baar bi ni mu kawee. mën na yomb ci moom bul nañu Ousmane Sonko lañ xam. xam nga Ousmane a jiitu. waaye am na équipe. waaw équipe boobu laay wax. waaye équipe boobu nag nelawuñ. parce que fesuñu ah. waaw déedéet duy teggin nag nga jël nit jiital ko ba pare mu ngi mel na nga ni Imam Khalifa Ndiaye waxtu julli jot. ñu ne xaaral ñu xool kee xaaral ñu def nii xaaral mu taxaw ci wetam déedéet da ngaa jiital nit xam nga ñoom ñu ngi réunion. ñu ngi gisee ñu ngi tërale xalaat
xalaat bi du xalaatu président Ousmane Sonko donc xam nga lan moo ñu ñor ci président Ousmane Sonko jikkoom d'abord ak fit wi xam nga lu koy mottali mooy nit ñu déterminé wu comme moom muy ñu topp ci gannaawam. gis nga ci détermination. ah oui ki ma la tuddal léegi rek te mu nekk président groupe parlementaire bi. Birame Souleye. nga jël mon ami mon frère Abbas. Abbas Fall. mais ils sont engagés. su ma koy tudd nga jël mën ngay lim ñoo la mairesse de Golf Sud. Golf Sud Khadija Mayekor. kan moo ko gën a engagé Khadija Mayekor engagé wul tey démb la engagé ba engagement di métti kon bu ñu jàpp rek ne président Ousmane Sonko mooy lépp day concerté wu taxaw xalaat ñu ne ko lii bu ñu ko defee non ma waxal la benn affaire nag njortuma ni fekkewuma seen i gisee parce que bokkuma ci parti bi jënduma carte membre fekkewuma seen i daje. mais imam jëndoo carte membre te yaa ngi ci doomu daara yi. waaw mais te doomu daara yi ñu ngi ci parti. xam nga man xam nga daaraama yar. xam nga daaraama waaw mais yaa ngi ci parti bi waaw baalu may rek xam nga daaraama yar. man am na ñoo xamante ni doomu daara yooyu ñuy wax am na ñoo xamante ni man maa def tout pour ñu dugg ci parce que xam naa ni avenir réew mi. yaa leen dugal. waaw maa def tout pour ñu dugg ci maa leen booleeg ak Abbas boole leen ak kilifa gi ñu convoqué leen ñu ñëw dugg ci dafa am loo xamante ni liggéeyu kaw la ak liggéeyu suuf wax ji da koo jaratul fii ñu toll nii du jamonoy wax jamonoy jëf la. mani la mu waxoon ca mitinam booba boo ko seetloo bu baax a baax tey dégg message ba jàll na ñoom nag ñoo am lu ñu jëlee ci message bi ba reculer. mais moom pare woon na ba mu waxee ne dem naa ziyaara sama papa. tàllal naa sama yaay sama loxo mu ñaanal ma nañ ko songu. loo gis ñoom nee nañ essayé nañ jël nañ ko yóbbu këram dara xewul. essayé boobu kon fii di ñëw bu ñu ko jàppee. waaw bu leen bett de imam Moussa essayé boobu man kontaan essayé nañ de essayé boobu man kontaan naa ci. xam nga lu tax ma kontaan ci essayé boo xamante ni yow fekk nañ sa oto ñu ne ko tëll toj xataraayu génn leen ko nit ñi ñëpp ne c'est fini ña ngi koy tërali kaso wala ña ngi koy yóbbu Kédougou wala ña ngi koy yóbbu nangam nga jekki ba mu yàgg yow balaa ngay jéggi foofa 30 mètres te gis nga affaire bi jar na nattaat xoolaat ko ndax photographe am bi dañ ko visé dóor ko balu lacrymogène mu daanu appareil ñu yàqu ko ñu garde corps yi garde rapproché yi yépp ñu évacuer leen génne leen soog a def action bi léegi man damay laaj question bi may bëgg a laaj mooy bu amul woon intelligence su sëfooram déclenché vidéo am di ko filmer fan lañ jëm bu amul woon information ni fi mu nar a jëm nii buy retourné dana am lu ñu créé ba mu ànd ak yar beeg teggin bi kon fan lañ jëm bu génnoon doon xatraayu leneen ak leneen yooyu yëpp dafa jara natt ci diggante bi. wala mu caalit ci biir oto. waaw ma ne la ci diggante bi lu nekk mën naa Moustapha xam nga diggante bi mooy lan mooy ni ndeysaan bi ñu ko jëlee di dem ba ci yoon wi fa lañ ko informé la ñu wax ne dañ ko doon musal dañ doon sauver bakkanam mais xel mën na xalaatal leneen parce que vidéo bi diggante bi ñu ko jëlee ak bi ñuy egg këram booba man xam nga vidéo bi fu ma fekk. Olympique Club la ma fekk ñu koy seetaan te booba eggagul këram am na ñoo xamante ni ñoom ñoo ma yëgal ni Ousmane Sonko ma nga këram parce que vidéo bi tasaaroo na ci monde bi. nañ ko yóbbu feneen fu dul foofu. ok Yewwi Askan Wi jamono ji li ci des li koy wane. liy wane ni ils sont peur dañu ragal. du dañu commencé di jeter ay nu ñu koy tuddee ci information. ne waaye résidence surveillée lañ koy def. waaw. tere ko conférence. lu tax ñu toog ba ay 3 heures 4 heures ñu wax policier taxaw ci buntu kër ga jóge leen fi. am na ku ñuy wax Siré journaliste la. am na yu mu révélé. yooyu mat a bàyyi xel la mooy réunion ba ñu tenir ay 3 heures 4 heures 2 heures et demi ne nañu teggi li ñu ko teg nu mu gën a gaawee xam nañ ki ñu ko diggaleel. su ma la déggee ba léegi ko ñemewuñu ko. duñ ko mos a ñeme duñu ko mos a ñeme. parce que am na loo xamante ni bu ko seetaanoon ca départ ba rek muy mois de mars bële passé. mais kon musiba am kon c'est fini kon na nga ne ma nga Kédougou ñu denc fa. mais dama bëggoon nga ñëwal ma tamit si Yewwi Askan Wi ak candidat yu bëri yi ñu am ndax loolu du ko gàllankoor. waaw loolu logique la ba ñu koy sos. ci ñi xamul mën nañ noppalu ba ñu koy sos loolu lañ koo sosee dañu ne ñooy ànd ci élection yépp municipalité
élection législative ak yeneen yu fi mënti jaar waaye bu présidentielle ñëwee kenn ku nekk ku bëgg a doon candidat na doon candidat léegi nag bu ñu demee ba jaamaarloog ki ñuy jaamaarlool ci APR te du doon Macky Sall. ah moom mu ngay waaj de. ma ni ki ñuy jaamaarlool te du doon Macky Sall bu ñu jaamaarloog moom ba pare. bu fekkee ni am na kenn ci ñun kuy génn di dem ak moom deuxième tour kooku la ñuy jàppale ji ñun ñëpp. waaye bu candidat yi bëri tamit dina leen néewal doole. déedéet c'est bon. balaa ma doon am li ma gënal Yewwi Askan Wi conférence des leaders yëpp. ñoom tonton Habib Sy kon daf leen di sonal. du ñu sonal. si gis nga fii gis nga lenn dong laa lay wax tey laa la koy waxaat bis bu ñu bàyyee président Ousmane Sonko te far force dañ koy bàyyi mu dem élection yàlla ak a neexoon tey ñu ne 15 heures la ñuy joxe résultat yi. Macky Sall bokk. ma ni na bokk sax laa wax. Macky Sall bokk. waaw ma ni na bokk sax man maa lay wax. gis nga li génn Demba Sédhiou. ma ni gis nga li génnoon Thiès. waaw xam nga yooyu du ma ci commentaire. lu tax du ma ci commentaire gars yi jox nañ ko bopp de. loolu du ma ci commentaire. parce que population Sédhiou ngay jël natt ko ñaata nit lañ. est-ce que 1 million de personnes lañ. léegi bu fa 1 million dajee lu leen fa yóbbu. ak guerre des pancartes. Moussa Wa. Sénégal yeewu nañ. yoratuñ benn rajo. muy RTS. yoratuñ benn télé. muy RTS. dañuy dund la nekk États-Unis di dund la nekk Hong Kong di dund li nekk biir Afrique ak Sénégal dara nëbbootu fi mën nga nag di wàcce sa ŋaamu ko di sàqami fekk si ngom sax nekkul sa biir gémmiñ koo koy def di nax sa bopp. on verra am fii ci wetu kër Cheikh Béthio Thioune dajale woon nañ fi mobilisation boo xamante ni dañ ni 3 millions. 3 millions c'est fini ñoom. xaw ma 2 millions xaw ma 3 millions waaw merci léegi ñoom bërki démb nee nañ ñun ñu ngi wër 2 millions de personnes rek la ñu soxla yoo xamante ni danañ ñu parrainel na leen 4 millions parrainel c'est fini pour Macky Sall. foo teg loolu su may dégg nga naan c'est fini. c'est fini pour Macky Sall mënatu la nekk. fan nga xam nga ba ma nee c'est fini fan nga teg ne mënatu la nekk ba ma nee c'est fini pour diw c'est fini pour diw. c'est fini pour ñoom. alhamdulilah rabbil alamin mais li ma la wax dara du ko. mais ci kurus nga ko teg wala foo ko teg non la gën ci moom. c'est fini bi kay fan nga ko teg. la gën ci moom. ci zahir ak ci baatin. la gën ci moom xam nga Moustapha Diakhaté day ñëw fii. laaj ko kan mooy Khalifa Ndiaye. moom kay ba mu fi gëjee sax yàggul. laaj ko kan mooy Khalifa Ndiaye ci kaawu président Ousmane Sonko ak lan la ci waxoon. dafa am loo ko ci waxoon. waaw keroog bañ jaaxlee. ci réew mi dama ni ko benn solution dong la. mooy duggal nga gisee ak ñoom ne leen nañu libérer président Ousmane Sonko mu ngi may dégg. yow yaa ko wax. wa bi sarafil Qur'an. maa nga commencé ak moom. ca keroog ba mu waxee wax ju ñaaw jëme ci yaayu yonent bi ak papa yonent bi. na mu tuubee ca rajo Maimouna Ndour. na mu tuubee ca TFM man maa ko wax ne ko doxaleel noonu. bi coow lii amee man maa ko wax ne ko bu ngeen fi toogee ba dimanche lundi te génnewu leen président Ousmane Sonko. da ngeen réccu ci seen diiru dund mu ne ma may ma mu dugg wax ak ki may waxal du ma la wax fa mu nekkoon. bi mu duggee wax ak moom génn la ma woo. yow boobu foo nekkoon yow. maa ngi sama kër téléphone nga ko mais maa ngi téléphone laa ko man na buuma ay affaire dañ lay déglu ak yooyu. dox ma ci yooyu téléphone laa ko woo. mu ne ma imaam li nga ñaanoon yàlla dogal na nangu na tey jii ci samedi ji xaw ma dimanche ji. mënuñu libérer président Ousmane Sonko. waaye garde corps mi ñoom ñu ngay waaj ñibbi ñu ngi taxañ seen bagage tegal ma ci ne ma lundi Ousmane Sonko dana jàkkaarloog juge bi léegi mu tegal ma ci ne ma Adji Sarr dana retirer plaintam. loolu lañ la waxoon. Moustapha Diakhaté Adji Sarr dana retirer plaintam lu dul jàmm ko gën. li kañ la ko wax mooy bi dëkk bi jaxee woon. bi mu jaxee mu ngi may dégg. bu ñu delluwaatee Sonatel ci téléphone Adji Sarr dana retirer plaintam coow li daal di jeex. Ousmane Sonko lundi dana ñibbi këram ñun ci la ñu commencé connecté. wax gaañu ne leen c'est fini garde corps yi dañ leen bàyyi Ousmane Sonko dana génn gis nga ñeenti fanu kaso yooyu. ñeenti fanu section de recherche yooyu. moo doon càngatu ci Ousmane Sonko. càngatu Ousmane Sonko. ku weddi. maanaam. ku weddi songal ku songu Sonko. di nga sànku. incha allahu taala.
imam jërëjëf rek soit li may wax neex yow non dama gis imam di wax di nappe quoi di imam di wax di nappe quoi ku songu Ousmane Sonko di nga sànku gis nga de nature tey sax dama wàcce tension bu baax a baax. non yow koy yëgal nga tension bi. parce que xam nga lu tax Moustapha. maarifatul asbaabi mu'inatun ala taawili gis nga xam li xew. moo gën ñàkk koo xam. te maa ngi gis nga damay dégg ñenn ñi naan waaw moytu leen bu ngeen moytuwul police jënd nañ matériel jënd nañ ay oto jënd nañ ay matraque jënd nañ ay lacrymogène yi léegi dañ ciy def polom mais gis nga. ba Sénégal di Sénégal ba léegi ci jamonoy Ablaye Wade lacrymogène lañ lay tiire wala balu fetal nga sël moo vinaigre mu dañ nga continuer li ngay def ba jot sam réew wala ñu rey la nga nekk martyr comme les 14 personnes et l'autre là ki ñu reyoon ca place de l'Obélisque la xamu nuñ koy tuddeeti comment il s'appelle étudiant bi damay fàtte tur wi kon di taxaw naan wëy ku fi dem da ngay dee ñu ne la ku dee say ay juraat. mais wax jooju nag ñeneen ëpp na de. imam wax jooju moom ëpp na ku dee say ay juraat moom. ëpp naa noo ko tekkee non ëpp naa non noo ko tekkee imam moom ku dee say ay juraat moom du wax. waaw ma ni noo ko tekkee yow sa gis-gis maanaam ku dee say ay juraat keneen remplacer. waaw mais dafa fekk ne yow li ngay wut da ngay xeexal sam réew da ngay xeexal sam réew pour mu génn ci guute loolu boo ca dee martyr nga. ba dee di la ci fekk. ma ni la bañ a dee boo ca dee martyr nga. da nga yaakaar ni 14 personnes yooyu dañu dee ci niil non bu ko yaakaar. gars yi nee nañ ñoo perte ah. waaw parce que enquête ubbeeku dara amu ci. yow mi nga xamante ni xeexoo ba sa réew di dellu gannaaw weñ mën na la corox ci sa bakkan nga wuute ko te nag ku toog di seetaan lenn li ba ëllëg changement am bul génn tàccu. desa sa ruq yedd sa bopp. Moustapha. tollatuñ ci Sénégal fu ñuy toogee di seetaan parce que bu ñu seetaanee rek musiba am. pacifiquement nag. na ñëpp taxaw surtout le 16. sañ nañu bunge ki nga xamante ni wala bu dul bunge sax damay faral di wax ni sañ nañoo génn wane ni ñun kii ñu bëgg a sànq te moom la ñu doyal moom moo ñu doy mais bu ñu ko sànq duñ ko def ci sànni xeer duñ ko def ci toj di toj ay nuñ koy tuddeeti wax naa leen ko nee naa leen Auchan yi ñuy toj est-ce que yëg nga ne Auchan yi léegi dañ ci def ay lacrymogène. ci biir Auchan yi waaw. loolu da yaa ma ko yëgal imam. loolu nañ ko bàyyi xel nu mu demee noonu boo duggee ñu dóor la am na appareil yoo xamante ni boo ko xoolee gis nga tey bu dara amee ba kenn toj benn Auchan xam naa su ma ko waxee waa état bi danañ ci gën a sawar pour message boobu jàll. mais bu ñuy dugg am na daal nu ñuy def ba affaire bi déclenché. léegi bu ko defee kenn dootu fa mën a nooyee. non dootoo nooy. génn rek mbaa. loolu xam nga bi muy wax naan lii dootu fi xew yooyu la doon xalaat ak yi muy jëndaat di teg. mais xewaat na Mbàkke. waaj nañ seen bopp de. xewaat na Mbàkke. Mbàkke loo fa gis. Mbàkke fan lañ mujj te loolu cos la rek Sonko nee na pare na fa mu pare nañu fa beneen bi ci des Sonko nee na bakkanam wala waxul bakkanu ñeneen bojo yi de waxut ak ñoom bakkanam wala bakkanu Macky Sall. mais loolu du xaru. Macky Sall ak li mu yor yëpp. loolu du xaru bu ne bakkanam wala bakkanu Macky Sall loolu tamit xaru la. waaw xam nga xaru dafa yomb ci làmmiñ moom gëm na ni bu ci dee àjjana lay jëm te àjjana lay jëm parce que day défendre réewam day xeex pour réewam. xaru jegewul sa xaru. ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax